subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ayda musa ñabdo maam Seex Boy waaw waaw ñaari seex yi la dawlo soxna Penda Camara di seen bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Assalamu alaikum mbokki Sénégal, mbokki l'islam, ngeen di nuyu si nuyu l'islam wax naan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. tubaarkàlla macha allah di ñaan yàlla kàddu yi ñuy yëkkati di ko yëkkati ngir mbokk ak lislaam ku dégg suñu kàddu si biir nuyoo bi ñu ngi ñaan yàlla yal na la yàlla suturaal defal la ngëneel ñooy baalu ak si weeru tedd wi ñu jóge ñun nag dañu fas yéene lu ñuy dox rek lislaam moo ñu moom pour lislaam moom nag looy dox danga koy seedeel yàlla alalu diine lañu di ñaan yàlla loolu mu sax ndax dëkk bii di Njaasaan ki ko sanc moomu woon boppam si lislaam moo tax addinaam yëpp itteem yëpp mooy sunna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi maamam mu roy ko def ko si xolam sangoo ko mbubboo ko loolu moo tax kunta yomb naa laa ñee kunta yomb naa laa ñee ku ñu ne kii doomu kunta la mbaa si seexul bu naama la bokk mbaa si seex bu kunta la bokk dama góor ga kaasa waxoon rek moo ko gane jee te xaw ma ne ko surtout Seex Abdourahmane Kunta laa mu dalal ma ne ma ñaan naa la ngir yàlla ak yenante bi nga am fi ñetti fan ma ne ko waaw ñetti fan yi dina xumb de waaye nag ma def ko rek ngir ndigal si biir ñetti fan yi mu xool ma seetlu ma si lépp nag si diine si tab si wax si jëf ba mu amee ñetti fan mu soog maa leer gàtt ne ma xam naa ni kunte nga waaw ndax dafa am lu ñu sa maam yi jàngal waaw ku ñuy natt si diine leen day natt waaw te diine am solo mënoon naa ubbee leneen waaye nag diine ñu moom ku diine moom nag looy wax ni nga jiital diine te nag naxante bi dafa doy naxante bi dafa doy waaw naxante bi dafa doy koo fi tagg ak lu mu rëy rëy rek yàlla la may koo fi tagg ak lu mu rëy rëy Muhammad rasulillah mooy sa patron te mooy sa yenant ton boog tubaarkàlla macha allah mag ñi dañoo won yoon mag ñi won nañu yoon ndax soo xoolee seen bind ak seen doxalin ak seen jaar-jaar lépp bëgg Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la moo tax bëgg yenent bi mooy lépp. yal nañu yàlla may jàmm ci Sénégal yal nañu yàlla may jàmm ci Sénégal la ma Cheikh Abdallah bul Zubayni waxoon rek sa Màkka fekk ay nit boo demee ak moom ñu am yu ñu war a jëfante
ma Mouhamadou Moustapha Kounta mu ne mënu mosuma dem Sénégal waaye maa ngi ñaan yàlla balaa may dee ñëw Sénégal ndax Sénégal bokk ne si réew yi sagal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sénégal bokk ne si réew yi sagal Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sooy xool monde entier yëpp ni Sénégal mel si Yonent bi kenn melu ko ndax bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg Yonent bi doy na jaamu yàlla bëgg Yonent bi doy na jaamu yàlla waaw loolu moo tax ñuy ubbee loolu di tubaarkàlla di nuyu suñu xalifa général bu tedd bi sëñ bu yal na fi yàlla bàyyi mu ànd ak wér ndax bàyyi nañu dëkk bi bàyyi nañu lépp nag tubaarkàlla yàlla am neexul kilifa nag gu waroon tubaarkàlla jël lépp téye su ñuy waxtaan leen li mu gën a rafetee ngeen def ñun ñuy waxtaan nañu ko teg si yoon xam ni kër Cheikh bu Kounta gi këru lislaam la bu ñu fi doxee bànneexu bakkan bu ñu fi doxee xejj bu ñu fi doxee alal la ma sama maam Cheikh Sidi Lamine waxoon rek sama Cheikh Sidi Lamine waxoon rek Cheikh Sidi Lamine boobu étage bi ba muy tabax étage tubaarkàlla boobu daanaka dëkk bi melul nii ñëpp ñëw di visite étage bi di ko xool di ko ñee di ko lifin lifin mu ne mu ne sant yàlla rek laa ko defee ak dundal lislaam def ko daara bu ñu si wàcc alxuraan di si xam ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu képp laa ko defee waaw ne Seexul Islam Baye Niass wutal naa la fi appartement ndax borom xam-xam nga waaw ne sëñ Fallou wutal naa la fi appartement ndax borom xam-xam nga ne sëñ Babacar wutal naa la fi appartement ndax borom xam-xam nga séddale ko sëñu Sénégal yëpp mu ne fii nag bibliothèque l'islam la tubaarkàlla macha allah loolu yëpp jàngal ñu rek jàngal ñu xam ni l'islam ay lépp ñoom suñu guddi gu xam ne nag tubaarkàlla macha allah booloom kenn du ko présenté ndax Cheikh bu Kounta mi ko meññi dafa am lu mu waxoon si moom njëkk na foo nekkoon fu dul si man ma jëli la waaye alhamdulilah bala yàlla indee si man nga doon njaboot ne ko nag yàlla dalaa beral sa kaale bopp waaw Cheikh Abdoulaye Kounta yàlla da ko beral kaale boppam waaw kaale boo xam ne tubaarkàlla macha allah mais di gis bokk si ndeysaan sama benn baay ju baax bu naan Baye Njóogu Faal ndeysaan dañoo àndoon màkk tubaarkàlla sama baay bu baax damay def référence ndax lu mu wax rek alxuraan a tax te nitu yàlla bu la woon ñu ànd màkk ma ne ko Baye Njóogu man de du ma sànni jam la ne damaa sonn dama taw bu métti damay yóbbante mu ne ma doom mu ne ma xoolal sa maam lu mu def ci islam nga ñëw fii ne doo sànni jam la da nga yóbbante mu ne ma doom mu ne ma sama bakkan sa bakkan de di nga sànni jam la mbaa nga jël sama bakkan mbaa ma jël sa bakkan mu ne ma doom mu ne ma sa maam dama naan de si lislaam ba lislaam rek laay jàppee nit mu ne ma doom sant jàppee mu nit sant jàppee mu nit judd mu ne ma doom lislaam rek laay jàppee nit wallahi azim Baye judd ma ko sosal ma wasa màkka mu ne ma doom at ma sa maam gaa génnee àddina fekk sa maam laata muy génne àddina wax na ma day dem mu ne ma ñaanoon naa sama borom fekk ji sa maam ndax sa maam ñoon Cheikh Bekaay sama ke ñoon góor gi Idrissa Sanoxo ñoon góor gi Mamadou Diop mu si sa Tëngéej ñoon Alaaji Malick Diagne ñu tuddee gàmmu gi ñoon góor gi Abdou Diop Cheikh Abdou Diop mu Cheikh Abdourahmane Kounta ñoom ñëpp tubaarkàlla ba sa maam génnee àddina dañoo jaaxle comme da daloon kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xamuñu ko du sa maam yàlla si islam lépp
tubarkàlla macha allahu seen xel dem Cheikh Bécaye Samake mu baax man ne leen nañ delluwaat suñu xel te xam ne sëñ bi yàlla nañu si islaam ko ko toppewoon ngir ceeb ba jeex na ko toppoon ngir alal ji jeex na ko doon toppewoon ngir àddina ba jeex na ko topp ngir yàlla nag yàllaa ngi fi jógu fi fam ñu tegoon sa yàlla ak yeneen bi ak li moo si yàlla ak yeneen nañ ko jàpp te xam ne yàlla du fi jóg te ku mënta doon dugg si biir pax nee na bàyyi njóogu ne ma sa baam feeñu ma fekk dama doon ñaan yàlla dellu fekk ji sa maam feeñu ma guddi alxames ne ma njóogu mu ne ko kunta mu ne ma des fi liggéeyal yàlla ak barke Cheikh bu mu ne ma des fi liggéeyal yàlla ak yenente bi ak barke Cheikh bu mu ne ma njóogu dafa am ñaan gu ma ñaan si yow si kanam la ko yàlla di won wallahi azim moom ko ah loolu yëpp nag tubaarkàlla macha allah njaboot gu barkeel indi na ko waaw njaboot gu barkeel indi na ko sëñ Abdou ku mu yar mbaa ku nekkoon si kippaaram sa njaboot barkeel na te sant yàlla njabootu sëñ Abdou piir ñëpp koy jariñoo du jariñ benn kuréel rek ata barki démb ndeysaan ñu inauguré suñu jumaa ji ñu ne sëñ Abdou Faye ko tabax ma ne ko ndeysaan turandoom waxoon na ko la ko Cheikh bu waxoon rek da ko nag may dimbali si tarixa bi waaw kuy njabootu sëñ Abdou Kounta ji koy yenante bi nga yore kuy njabootu sëñ Abdou doo xëccoo kuy njabootu sëñ Abdou Kounta loo am bokk nit ñi doom yeeg seex yi ni ñuy def taalibe yi mais ne ku yore sam xaar di sàmm kii taalibe diw la kii taalibe diw la njabootu sëñ Abdou yëpp la ñuy jariñ te yàlla tax yombul nag yombul waaw tubaarkàlla yombul waaye nag sant yàlla waaw yombul waaye sant yàlla soo demee kër Samake ji ngay jàngal alxuraan di jàngal fi ñëpp alxuraan soo demee kër Idrissa Sall ñu ngi faji soo demee kër Salif Sankale gi soxla yëpp ngi ñëw ñu ngi faj soo demee kër Ousmane Cissé kazalika soo demee kër Mamadou Diop mu si sa Tëngéej soo demee kër Alhaji Malick Diagne sa Tëngéej soo demee kër Baye Thiam soo demee kër Cheikh Magueye soo demee kër Abdou Diop Cheikh Abdou Diop càllalees kër sëñ Abdou Kounta dañuy nàmpal ñëpp alors nag loolu ñaan tubaarkàlla muy bis boo xam ni wax dëgg yàlla ñëpp a ko fonk ndax at ba at la te bis boo xam ni la tubaarkàlla macha allah ku fi ñëw sa aaja faju waaw ku fi ñëw sa aaja faju ndax moom si boppam si bis ba day teew si yëf yi waaw te loolu yombul waaw si Abdourahmane Kounta bisam bii ku fi ñëw di nga ko fi fekk mbaa soo toogee tuuti na dafa fekk waaw loolu nit yàlla yi xam nañu ko te nag loolu dafa day occasion boo xam ne la tubaarkàlla ku ne sa bopp nga siy defal ñuy nuyu xalifaam bu tedd bi tubaarkàlla ba ki démb def na avant première waaye nag bëgg njaboot rek ak xër si njaboot ak xam ni ñun ñëpp dañ see wala barkeelu moo tax mu joxaat ñu cër na yëfi di doy waaw ku si ne day wax waaw na ñëpp si am cër waaw doomi xol yeeg doomi leer yeeg doomi maanaa yeeg yëpp ku si ne war ngaa wax si guddi gi ndax ku si ne yaa ko moom kenn moomu ko waaw ndax tabaarkalla macha allah la ma waxoon seex yi rek góor leen de at ba at la guddi yenent bi la ndax sëñ Abdou moom yenent bee ko moom guddi ngëneel la ndax sëñ Abdou ngëneel la doon dox guddi leer la ndax sëñ Abdou tubaarkàlla boom leer la guddi gu xam ni la tubaarkàlla macha allah lu sa waaye def ak bëccëg bi yàlla suturaal la si waaw dama heure bi daal damaa feebar waaye ba ma fanaanee sa tànt ba
tubaarkàlla waaw ba may français tante ba man di waxtaan si yenent bi damaa feebar waaye nag yenent bi jàll na lu ne xalifa bu tedd bi Mohamed Kunta doon nit ku baax nit ku lewet ñun ñëpp tubaarkàlla ñoon Oqbatu ñun xalifa maam bu mun ni tubaarkàlla ñoon Pape sama rak Ahmed Ndeye Madi Diop Baye Sidi mun Adja Ndeye Kunta tubaarkàlla ñoom moom bis bi waa kër sama bàjjen Mariama sa wakaam waa kër soxna Ami Kunta bu Cheikh Abdourahmane Kunta tubaarkàlla macha allah waa li 25 kër Adja Maymuna Njaay mu Cheikh Abdourahmane Kunta waaw ñoom moom bis bi waaw tubaarkàlla sama bàjjen sang ya fa ne Adja Maam Daba yàlla na ko yàlla may wér tubaarkàlla ñoon laal la ñoon soxna Satu mu Cheikh Abdourahmane Kunta ñoon xayru naas xam ni moo topp si suñu kilifa gi yàlla nañu yàgg jiite ñoon Cheikh Bouba al Karim mu Cheikh Abdourahmane Kunta ma nekk Italie tubaarkàlla tudd ñëpp day cat waaye dafa ñu tudd leen ndax seen bisu maam la seen bisu baay la waaw tubaarkàlla Ndiassane nag yéen a moom bis bi ndax Ndiassane dañoo séddoo sëñ Abdou ndax nag dëkkandoo la te fii la newoon doomi Cheikh bu ku ne am nga sanc boo sancoon waaye nag soo tuddee Ndiassane rek tudd nga sëñ Abdou ku ne da ngaa génnoon am fu la sa baay yebaloon si ndigal nga xalifa l'islam waaye nag Ndiassane ñoo moom sëñ Abdou Kunta bokk ñu ko kenn waaw suufu Ndiassane moom sëñ Abdou nit ñi Ndiassane moom sëñ Abdou ñi dëkk Ndiassane ñoo moom sëñ Abdou Kunta toujours moo koy wax waaw te gàmmu gi nag du gàmmu xiroo du gàmmu ŋaayoo waaw ñu meroon sax ak ñu xuloo sax dañu ànd nekk benn ba gàmmu gi passé waaw sëñ Abdou jàlloor waaw tubaarkàlla di ko yëgal nag wax dëgg yàlla président de la république Diomaye ñi fi nekkoon dañoo rafetoog ñun Abdou Diouf ba si ki fi ne suñu baay ba Ablaye Wade xam ni tubaarkàlla macha allah kenn du ko fàtte si histoire du Sénégal ndax teral na l'islam Ablaye Wade dañu koy ñaanal yàlla jàppale ko ñun sax du caagi nu politique ndax politique yoruñu yàllaa ñu yor waaye nag buur bu gën si yow danga koy waxtaane ndax suñu maam yi buur den noon tee julli buur teel noon teel a woor buur doon na jël ay mbir den ko teg ay nattu waaye yàlla den jàppale ba tey buur bu bëgg yàgg Sénégal na bëgg bee am way da ngay ànd ak l'islam bi du ko soxat yore sa potum ndox garabu l'islam bi nga koy soxat di dimbali kilifa diine yi di leen ormaal di leen suturaal di leen bañ a topp si yenn yi waaw ndax suñu dëkk yi kenn mënu koo fay waaw tey màggal Touba si jotoon autorité yi taxaw ne kenn du dem Touba nit ñi dañuy dox dem waaw wallaahi xanaa ñu rey leen si mbedd yi gàmmu Ndiassane gi si jotoon guddi yeneen bi ñu ne kenn du dem xanaa ñu rey leen si mbedd mi sama kër maam Seydi Hadji Malick noonu kazalika l'islam moom moo ñu moom ni ma commencé suñu wax jaral nañu lu ne nag waaye nag buur bu ànd ak ñun tubaarkàlla macha allah du ñu sutura di ñu jàppale dañ koy ñaanal yàlla Abdoulaye Wade nag bokkoon na si buur yi ñu sutura d'islam te yàlla tax teral nañu bu wutoon nañu ay oto dimbali nañu yëkkat na woon si caisse noire bi dañu jox ku si feebar mu faj la suturaal ñu président Macky mi fi ne tubaarkàlla bañ ne ko ba kër yi diine yi sax am na kër yu mu fa tabax lépp ngir lislaam te loolu yëpp sañu koo bañ ndax woon yoon lislaam moo ko itteel ki fi ne nag yore suñu alal di Jomaay wax dëgg yàlla séeréer di day am jom te séeréer day bëgg nit ku baax waaw su fekkee séeréer la ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla suturaal yàlla ko yàlla defal jàmm di ñaanal premier ministre bi Sonko waa Ndiassane surtout suñu Abdou Kounta mi moom gàmmu gi waaw surtout suñu Abdou la toujours mu koy wax njabootu suñu Abdou gi moom Ndiassane suñu Abdou Kounta ay mbokkam waaw su ñëwee Ndiassane rek ba mu doonul dara nekkul dara su ñëwee naa man surtout suñu Abdou la suñu Abdou Kounta mi ñuy defal gàmmu gi sëtam la si wàllu joolaa gi si wàllu mbokk Casamance suñu Abdou am ay mbokk ba Casamance ton bis bi bisam la ñoo ko bokk di ko yëgal suñu préfet
tubaarkàlla di nitu daara nit ku baax di nit ku yiw di nit ko xam ni ku réew mi ko itteel di ko yëgal gouverneur tubaarkàlla macha allah yàggu fi waaye recevoir nañu waxtaan nañ ci nit ku baax la Kolda la jóge ñëw fii di ko yëgal tubaarkàlla ministre de l'intérieur nit ku baax la nit ku fonk diine la nit ku jub la nit ku bëgg réew mi la sama waay la sama xarit la ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla suturaal ndax Sénégal dafa xat ñu baax ñëpp xamante nañu waaw di ko yëgal monsieur le maire Ousmane Sarr ki ñu bokkal dëkk bokk ak moom daara di ko ñaanal yàlla samp ko tubaarkàlla macha allah di ko yëgal procureur bari ki démb ñëw na fi nuyoo si base procureur base doon nit ku baax doon nit ku dal waaw di ko yëgal Adja Seynabou Gueye ak maire Diop Sy maire Tivaouane ndax lu Njaasaan am Tivaouane a ko moom li Tivaouane am Njaasaan a ko moom di ko yëgal autorité yëpp waaw di ko yëgal sous-préfet Pambal di nit ku baax barki démb Njaay ñëw na fi si yëfi Cheikh bu Diop sama doom bi waaye wax na fi wax joo xam ni tubaarkàlla waxu lislaam la waxu jàppale président la wax yi ànd ak nit te diine tax yal na ko yàlla suturaal di ko yëgal nag tubaarkàlla moo ko doon def sax waaye nag kër gi daa yaatu Xalifa Baye Mbàkke sama rak tubaarkàlla ndax bii moom ñoo ko moom su togoon këram def ko sax tubaarkàlla na sa yàbbay maam a Sidi ak sëñ Abdou benn lañu woon ñoo bokkoon buus waaw maam ak sama maam ñoo bokkoon buus waaw tubaarkàlla dëgg yàlla jéem a doxal kóllëre gi rek te xam ni wax dëgg yàlla dëkk bi ñoo ko moom nañ ko defar waaw bu ñu ko këccoo bu ñu ko ñaawal bu ñu ko saboote waaw te lii ngóora mooy fexe ba defar sa fa nga bokk lii ngóora mooy fexe ba yokk fa nga bokk lii ngóora mooy fexe ba indi jàmm loolu mooy ngóora nit ku baax waaye wax ju ñaaw jëf ju ñaaw nañ ko génn si kër diine ji kër wàllu wuyi ne suñu maam yi meloon nañu fexe téye ko ba fekk ji leen waaw dama benn sous-préfet waxoon rek sama benn mbokk sous-préfet bu ma xaw a yeb maa ñëw gën a ji ko fi seen mbaa daal waaw tubaarkàlla way tëdd rek waaye may benneer di ma xëy ànd ak ay gars yi la sëñ bi mu ne ma dëkk bii sa ginnaaw mu ne ma tuubuñu te faa doxantu tuubal leen moo gën tëdd bi wala ko waa baa wax nga dëgg de moo gën mu ne ma yokk sa kër maam moo gën mu ne ma dëkk bii suñu ginnaaw am na ñu fa tuubul damaa bëgg nga doxantu fa def fa ñetti fan tuubal leen ma moo gën sa tëdd bi ak sa jóg bi wala ko wax nga dëgg de yokkal di ne sama maam di moo gën tëdd ak jóg bi waaye tubaarkàlla ma xam ne ma toog rek xam ne dëgg la yokk lislaam gi moo gën wàññi ko te tubaarkàlla mbir yi neex na lool waaye nag lii neex yëpp nañ xam ne yàllaa ñu ko defal macha allah di ko yëgal njabootu Seexul Bekaay ndax Seexul Bekaay daa sori woon Seex Abdourahmane bu moo doon kilifa moo ko yar te Seex bu du koo dénkoon ñu ngi koy yëgal njaboot gi ñoo ko moom bis bi bisu Seex Abdourahmane bu Seexul si waa kër Seexul Bekaay ñoo ko moom ak waa kër magam ju tedd ja di Seex si Lamin ñoo moom bis bi ñu ngi koy yëgal xalifa ba sëñ Sidi Maxtaar Kinne mu Seex si Lamin tubaarkàlla macha allah doon kilifa gu leet kilifa gu neex a àndal kilifa guy liggéey si kër maamam liggéey bu rafet tubaarkàlla di ko yëgal njabootu tubaarkàlla macha allah xaas moo du sëñ Abdou benn la ñu ay seex la ñu woon sax ay seex la ñu woon tubaarkàlla ñoo bokkoon ndey bokkoon baay Seex Bekaay alkabir mi fi ne di xalaafaam ak doomam ja Amet taaw bi ak tubaarkàlla macha allah waa Kamataan waa Kamataan soxna Roqaya ma fa ne waa tubaarkàlla Roqaya ku dem Kamataan xam Adja Roqaya tubaarkàlla
boo demee tawatal daal mooy teral sëtu Fulaa sama sët sama maam tawakkal di ko yëgal ak ña fa ne tawakkal macha allah di ko yëgal njabootu baay bu nag wax dëgg yàlla yëfi sëñ Abdou moo ko moom ndax daanaka moog sëñ Abdou benn la ñu woon si lépp nag dañoo nuroo sax ay mbir tabe gi sëñ Abdou tabe woon yooyu yëpp tawakkal baay bu da koo jël di ko yëgal njabootam tawakkal si wàññee xalaafaam ba ak sëñ Sidi Yaxya doom ak Adja mu baax mi xam ne tawakkal yokk na askan bi moo gaaw si ordonnance yi moo gaaw si lépp Adja mu baay bu mu Adja mun ni di ko yëgal xalifa bi rek Mahamed Alaaji Mahamed na fi yàlla bay ànd ak wér ak Muhidin abidi nag ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal ndax ku si ne am nga si cër te ku si ne bis bi sa bis la tuwaarkal ak buuna aji xandam ba ñoom ñëpp tuwaarkal ñoom moom bis bi waaw ñoom moom bis bi tuwaarkal njabootu Cheikh Sidi Yaxya waaw kooku nag wax dëgg yàlla su si duggee de waaw Cheikh Sidi Mohamed Cheikh Sidi Yaxya ak sëñ Abdou benn lañu ba ñëw ko boo yelam tàngee mu wala dem dafa ñëw ba si xablu bi ne su ma génnee àddina na ngeen ma suul si tànki sëñ Abdou bëgg naa yemal xiyaam su ma dekkee sëñ Abdou lay jëkk jandool ñu ànd dem si yeneen bi waaw kooku nitu sëñ Abdou la tubaarkàlla macha allah yaa njabootu Sidi Maxtaar mi yore xalaafa gi di ko yëgal kilifa gi di ko yëgal nag surtout sëñ Abdou bu mag bi waaye Sidi Maxtaar waaw ndeysaan fa di yëpp daa wéet ndax seexam ba ilimaanu Njaasaan si dooma daa dem di ko yëgal Baye Bekaay tubaarkàlla macha allah mu sëñ bu Sidi Maxtaar ndax ñoo ñëpp sëñ Abdou ñu ëppalawuñ leen si tubaarkàlla ñoo ñëpp leen ko yëgal yal na leen fi yàlla bàyyi defal leen sutura tubaarkàlla macha allah di ko yëgal moom Njaasaan yëpp Sénégal yëpp ñoo ko moom ku ma fàtte nag waa kër Abdou Latif tudd naa ñëpp si doomi Cheikh bu yi wala waaw kay waa kër Alaaji Sidaali waaw tubaarkàlla la siyaare moom naa ne moom sëñ Abdou benn la ñu woon waaw benn la ñu woon waaw si barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ziyaare di nuyu Cheikh Sidi Samake mu Cheikh Abdourahmane Kunta mu Cheikh Bekaay Samake moom mooy kilifa Cheikh yi Samake mi xam ni ñoo yore daale ji bàyyam la ñu dénkoon daale ji Sidi ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal wér yàlla defal ko sutura suñu dëkk ak moom neex na lool lu mu am jox ñu deseeg yàlla lu mu am jox ñu deseeg yàlla yal na ko fi yàlla bàyyi ak njaboot gi si barke alxuraan karim loolu la doon lu mu am jox ñu deseeg yàlla lu mu am jox ñu deseeg yàlla yal na ko yàlla sutura jërëjëf Samake jërëjëf malikul jabaaro lay lay la rabbul jalil mooy la lay lay la subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah